Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV wuy di abonné tey like ñu leen di ni l'information yaata rayal ñu dikk ak yéen ca ray bu ñaaw ba ñu ray xale bu góor boobee nga xamante ne ab géwalu gongo man la di wuyoo turu Malick Ndiaye ray ba ñu ko ray yóbbu na fi tuwaati waawoon për rawatina ñi nga xamante ne ñoo di ay mbokkam la waral lool nag nekk moom moomee nga xamante ne moo di Malick Ndiaye dafa rommoon xale yu góor yooyu daal di toog moom loolee nga xamante ne moo di bombo lay daal di liggéey xale yi daal di ko yéen géwal yëpp ay góor jigéen ngeen tax na moom moomee nga xamante ne moo di Malick Ndiaye daal di mer daal di ko bul ma ko waxaat ñu daal di jàppante ñoom xale yooyu ñu daal di koy jàpp boom ko ray bu ñaaw ca coowal li nga xamante ne moo di góor jigéen nga ci la nga xamante ne moo di ci ab liggéey mu nekk mbir mi nga xamante ne ay mbokkam ay jege ñaarem ñëpp a ngi koy ñaawlu ka doon expliqué boobu lay histoire nekk nga xam ne tante la ci moom nekk yaayam ju ndaw mu ngi xam le ni doomam ju góor sax fan yële ñu wees la romb ay xale yu góor ñu daal di toog ñu ni ko yow moom nga xamante ne géwal nga ba mu ges ñu ni ko ab góor jigéen nga ba tax na ñu daal di yëkkati woon loolee nga xamante ne moo di jaasi coroon ko ci bopp tey itam mu nekkoon xeex bu metti xewee foofee ca diwaanu Tiwaawoon Pël la xewee mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar loolu ray bu doy waar ba ñu ray xale bu góor boobee nga xamante ne mooy wuyoo ci turu Malick Ndiaye daal gongo man la woon bu siiw te itam doon yëngu ci wàllu woowee nga xamante ne moo di wàllum géwal gi ndax itam dafa nekk doomi géwal di def ab liggéeyam doon def li nga xamante ne moo di gongo daal ba ñu daal di ko cay ray bu ñaaw gannaaw ba mu génnee démb bay ñibbisi ka doon def yooyu la témoignage sax mu ngay xam le ne xale yooyu demuñu dikkuñu xamuñu dara lu mooy liggéey wàcc toog seen kër gongo ga nga xam ne moom la ñuy liggéey la ko waral nag moo di dañoo nekk ay géwal tëgg rek la ñu xam ak itam daan seen doole ñu daal di koy ray niki démb ray bu ñaaw foofee ca diwaanu Tivaouane Peulh mu mel ni ray ba ñu ko ray bokk na ci li nga xamante ne sénégalais yëpp ba ñu xëyee ba ñu jotee boobu leen nouvelle lu leen naqari rek lañ ca daal di mu nga ñàkkee ba kanam nag ca biir hôpital ba nga xamante ne moo di hôpitalu Tivaouane Peulh bañ ko rawalee daal di koy yóbbu gannaaw soir boobu nag ca la daal di ñàkkee ba kanam mu nekk li nga xam ne metti na loolu naqari naa was kanam waaye naqari na képp kuy sénégalais ndax itam ñu lay jiñ li nga xamante ne moo di wàllum góor jigéen te itam nga demoon liggéey ba wàcc di ñibbi rek ñu la koy wax mu joppante ak yow ba sa baqat daal di cay rot bokk na ci li nga xamante ne dina naqari say mbokk waaye dina naqari askanu Sénégal gi yëpp nga xewee foofee ca diwaanu Tivaouane Peulh nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool ñu demaat ak yéen ci beneen information bu yëngal toile bi dale ji foofee nga xamante ne moo di ca Kër Mbay Fall ñaari xale ya nga xamante ni dañ doon fo ci oto bu yàqu ba nga xamante ne moom lañ baase woon ca koñ ba ca la leen xale bu góor ba daal di fekk ray leen fa ray bu ñaaw a ñaaw xale yi jooyee nga xamante ne nag seen at mu ngi toll ci 4 à 5 ans mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar loolu xewee foofee nga xamante ne moo di ca Kër Mbay Fall kañu jiñ ñi nag moo def boobu leen ñaaw teef di wuyoo ci turu Badou Pouye lay wuyoo ba tax na moom moomee nga xamante ne nag moo di Badou Pouye actuellement jël nañ ko mettre ko li nga xamante ne moo di mandat de dépôt gannaaw loolee nga xamante ne nag moo di suspect bañ def ca moom cax ñaari xale ya nga xamante ne dañoo ñàkk seen bakkan gannaaw ba ñu génnee seen kër di fo ci oto bi nga xamante ne dañ ko gaare ci mbedd bi ngir daal di koy baase ba noppi itam kenn nekku fa woon xale yi daan ca fo nag ca lañ leen fekk ñoom ñaari xale yooyu ñu daal di ñàkk seen bakkan Louga loolu la fa xew nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar lool foofee ca Louga ab commerçant bu mag a mag daal moo génn ci koñam di dem ca la nga xamante ne moo di ca bitikam ab oto daal di ko fay fel ba mu ñàkk bakkanam ab commerçant boo xamante ne ay atam mu ngi toll ci 35 ans nag mu daal di ñàkk bakkanam nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool mu nga xewee foofee nga xamante ne moo di ca diwaanu Louga loo la xewee ni ki tey mu nekk ab accident bu méttee métti ci commerçant bu mag boobee nga xamante ni dafa génnoon doon refi la nga xamante ne moo di ay activité am daal ba oto ba daal di koy fel mu daal di ñàkk bakkanam coowale Pape Cheikh Diallo ak 40 personnes yi nga xamante ne nit ñaa ngi koy riir ci réewum Sénégal ba léegi nekk coowal borom ñaari tur yi ni ki tey nag jàppaat nañ ci keneen koo xamante ni daal brigade de recherche bu Kër Massar moo daal di def boobu liggéey ñu daal di jàppaat beneenam ndaw goo xamante ne dafa nekk ci wàllum loolee nga xamante ne moo di borom ñaari tur yi nga xamante ni ñu ngi ci jot a jàpp ñëpp ñu ngi ca kaso ba te itam ñu ngay wéyal la nga xamante ne moo di boobu lay enquête ngir képp ku ca tax daal di cay laale ci loolee nga xamante ne moo di coowal góor jigéen ni fii ci réewum Sénégal police ak gendarmerie daal di cay def liggéey bu am solo bi nga xamante ne actuellement kenn jàppaat nañ ko ci la nga xamante ne moo di coow loolu gannaaw jubóo national bi nga xamante ne moom la sénégalais yëpp doon xaar ba mu amee ak léegi coow laa ngay wéy di bari ci réseaux sociaux yi ka tontu nag te daawul tontu moo nekk ki nga xamante ne moo di Mama Vulgaire moom Mama tontu na nag gannaaw jubóowam bi nga xamante ne séq na ko ak Mame Ndiaye moom maam daal di toogaat ci réseau yi daal di koy expliquer moom moomee nga xamante ne nag moo di Mama Vulgaire joxoñ na baaraam ñaari nit ya nga xamante ne ñu nga nekk ca diwaanu Europe yëkkati ay kaddu yu ñagas waaye itam yëkkati ay kaddu yoo xamante ne jegewul ak la nga xamante ne moo di ca Mama
ca la mu nekk ba tax na moom mama daal di leen di tontu xamal leen ni léegi dootu ci dawati dara moom mama gannaaw loolu nag jàmm daal di dellu si waat ci diggante ba ki nga xamante ni moom mooy wuyoo ci turu Mame Ndiaye Savon seen ab diggante nekk li nga xamante ni moom la sénégalais yëpp daal di kontaan moom Mame Ndiaye Savon yëkkatiwaat ab téléphone am ni day woo ki nga xamante ni moo di Adji Mass mu daal di koy wuyu si ndax ci ak njabootam la bokk ñoom ñu ànd comme nañ daan àndee ndax itam saytaane rek moo ñëwoon ña tegoon ci réseau yi nag taal seen ab live ku nekk di ca riy yàbbi waaye ku ca nekk am ca position ba nga ca doon doxalee tey si tey ñoom ba ñu juboowee gàcce war na laa mën a rey ndax seen i jëkkër ñooy ànd moo nekk kàddu yenn fu la wëri ànd ba ñu ànd nag dafa sincère ba tax na ka nga xamante ni moo di Cheikh Ibra daal di taal otoom fu taal otoom ñu yeb ci seen i jabar yóbbu leen ba diwaanu géej ñu taxaw fa ñoom ñaar Mame Ndiaye Savon nag nee na ba ñu wàccee ci boobule oto moom moomee nga xamante ni moo di Mama Virgile dafa daw kottu ko ñu jooy ñoom ñaar daal di juboo ci jàmm ak salaam yëgaat seen i oto dem ñibbi ku ci nekk nekkaat ci say activité mu mel ni loolu nag am na ñoo xamante ni neexu leen benn yoon ndax itam ka nga xamante ni moo di Biggi nee na mbégte mu yaatu la am ci loolu ndax ñoom ñaar ñëpp ay nitam lañ rawatina ki nga xamante ni moo di Mama Virgile mu mel ni sénégalais yëpp nag dañoo buggul ci kuy dal ci kaw nit di acharné wu te itam di yëkkati yenn kàddu yi di ko jagleel doomu aadama yi faible daal la ñuy bañ ci diggante nit ak nit ba tax na à chaque fois bu coow lu ni mel amee ci côté bi nga xamante ni mooy côté dëgg ba fa la ñëpp di faree daal lay support nag jàppale la bu baax a baax mu mel ni loolu la Mama Virgile daal di am ci digganteem ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di fan sami ñëpp ko bëgg ba noppi itam support ko jàppale ko ci coow li ba mu amee ba fi mu yëg si moom mama bàyyiwul benn yoon loolee nga xamante ni moom moo di digganteem ak ñi nga xamante ni ñoo di ay jege ñaane waaye ay mbëggante gi nga xamante ni moo dox ci digganteem ak fan sami yeeg ñu ko bëgg di ko topp ñu des ak yéen ca Mia Guissé ma nga xamante ni niki démb organisé woon na ndogu gu rëy rëy moom Mia organisé woon na ak ndogu nag distribué li nga xamante ni moo di ak ndogu ci tali bi ñëpp daal di koy gis mu daal di sol la nga xamante ni moo di jilbaam bu rafet distribué ay ndogom ñu desandi ba léegi ca la nga xamante ni moo di anytime ba mu fi tëggoon semaine ba la ñu génn ba sénégalais yu bare bari foogoon ni moom moomee nga xamante ni moo di Mia Guissé dafa duggaat ci li nga xamante ni moo di sëy déedéet moom Mia Guissé nag mu ngay waajal événement bu rëy bi nga xamante ni moom la fas yéene rëkk foofee nga xamante ni moo di ca Grand Théâtre moom Mia Guissé wax na ni sénégalais yi fan si ñi koy topp bëgg ko lool ñooñu lay delloo njukkal ci takkaay yu rafet yi nga xam ne teg nañ ci bët ak caabi oto yi nga xamante ni ñu ngi doon xam le ni loolu première cadeau la moom Mia nag événement bu rëy bi muy waajal ca Grand Théâtre mu ngi xam le ni événement bi du lenn lu dul delloo njukkal ay fansam ñu ko bëgg di ko topp safoo ko di ko titaroo mu nekk li nga xamante ni wàccaay lu rëy la looloo war a bu daal leen di indi li nga xamante ni moo di ab anytime boo xamante ni moom Mia daka rëkk ànd ca nag ak takkaay yu rafet xaalis bu baree bari ba noppi tam sénégalais yëpp daal di apprécier sañse bu rafet delluwaat cosaan bi nga xamante ni moom Mia moom la dellu cosaan joxaat valeur li nga xamante ni moo di vox acte si sénégalais yëpp bég ci loolu ba tax na muy waajal bésam bu rëy bi nga xamante ni événement bu spécial mu fa seen koo rëkk foofee nga xamante ni nag moo di ca Grand Théâtre moom Mia Guissé di ci woo xarit am di jàmm soppe te itam ñi nga xamante ni dañoo toogoon di xaar bésam mariage ba mooy le 11 ba nga xamante ni daal woote na ko mu des nañoo jàpp ni gannaaw anytime ba nga xamante ni mu ngi ko doon def da ko doon def uniquement pour daal di jëmmal bésam bu rëy bi nga xamante ni mu ngi koy def foofee nga xamante ni moo di ca Grand Théâtre moom Mia Guissé daal woo na xarit am di jàmm te itam delloo njukkal la woote képp koo xamante ni mës nga toog ci réseau yi défendre ki nga xam ne moo di Mia Guissé képp koo xam ne mës nga commentaire Mia Guissé ci li nga xamante ni moo di bon courage ak itam jàppale ko ca la mu nekk tax na mu daal di rëkk boobule bis jagleel ko ñi nga xamante ni ñoo di ay fansam di jàmm xarit ca en avril fa séene koo def foofee nga xamante ni moo di ca Grand Théâtre kon nag ñi ngi xamante ni dañoo toogoon di xaar boobule mariage moom Mia Guissé nee na demagul mu ngi fi ba ci kanam ak kanam. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te woo